أعوذ بالله القادر على كل المقدورات من جميع المخاوف والآفات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين. بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سري محمد حمو ñoo ngi jël nuyoo ak ziar di ko teg ci sa loxo ci wàccuwaay bi la yàlla wàcce, di la ñaan itam nga toxalal ñoon nuyoo boobu le ak ziar bi ci kilifa ak askan wi di Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta. ñu jaare ci nag di nuyu say rakk yi fi ne, moo xam ñi bàyyi ko ndànk ak ñi ñu fekk si ñu nekk Njaasaan, waaye di nuyu itam say doom ak say jarbaat ak say soppe ak say taalibe, di beral nuyoo itam commission bi nga xam ni yaa ko tànnal sa bopp pour ñu mën a taxawu doxal bés bi ànd kook seeni nawle te Mouhamed Cheikh Boun Ama nekk ci bopp bi ak ña koy jàppale. kon ñu ngi ziyaarawaat ñëpp di balu ñëpp a xaq. di wax rek ni mbiri Sëriñ Abdou lu nu ci wax ci wàllu mbaax mu joxoñ ko moom waxit la, waaye li arab bi waxoon ba ñu ko laajee benn kilifa gu mag, dañ ko laaj ne ko kayfa lisaanuhu, ki ngay wax pour ñu xam ko làmmiñam lu mu mel, lu mu toll. mu ne midra'u qawmihi wa xatibuhum, kooku daal bu ngeen bëggee natt làmmiñam mooy askan wa mu bokk, lu cay génn ci waxte war a jariñ doomu aadama moo koy wax. ñu laaj ko ne ko kayfa sajaatuhu, fitam ak njàmbaaram fu mu toll, nu mu mel. mu ne maniul jaari wa xaami zimaar, kenn du laal dëkkandoo te ay bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal doon na gaynde gu leen aar. ñu laaj ko ne ko kayfa juuduhu, tabam nu mu mel, nu mu toll. am naa ko mel ni Sidi Yaxya dina déglu wax ji bu baax. mu tontu ni thimaaru qawmihi wa rabiuhum, tabam boo ko bëggee xam mooy gàncaxu askanam di weer woowu ñuy tudde weeru rabia, nga xam ni ci la gàncax yépp di ñor rafet taaru. loolu mu dëppoo ak Sëriñ Abdou rahmatullahi alayhi. loolu wi du kéemtaan ci ku mel ni Sëriñ Abdou ni mu xamee boppam. li may wax ci nit ñu baax ñi rek lay wax ci moom. nekkoon na nit koo xam ni ku mu mësan dajeel ci péyu yàlla doo ko man moo lay man.
doonoon na nit koo xam ni ku mu àndal ci jamono di xeex bakkan moo la gën a soxor ci bakkan daawul may bakkanam dara fexe woon na ba surga boobu ñuy wax bakkan lu mu bëgg moom Serigne Abdou surga bi fekk ko ci ute nag man ak ñi mel ni man ñoo xam ne seen bakkan a leen jiital waaye moom bakkanam jiitalu ko fexe woon na itam ba mbooloo mu toog kenn lay doon ci seen biir doo ko xàmmee ci yéreem doo ko xàmmee ci wax ju muy wax ci askanam doo ko xàmmee ci dayo bu muy wone kaana insaanan mutawaadian nit la woon koo xam ne dafa wàcce woon boppam di nga ñëw di ko seet doo ko xam nga laaj ko ne ko Serigne Abdoulaye doon seet mun la duggal ci biir nga dugg ci biir mu soog a ñëw fekk la fa li lay woon tabam bi ma wax mësul am waxande wu muy denc xaalis mësu koo am mësul am compte mësu koo am xaalisam ci ron dàllam la ko daan dugal mbaa mu yëkkati der bi muy jullee dugal ko ci noonu la amee woon sutura it daana ñëw fekk nit koo xam ni dafa dugg ci néeg yëkkati der bi pour jël ay koppar mu xool ko daldi wàññeeku nëpp ngir bu mu ko gis kooku nag kon dayo boobu du ko jomb ma wax sàng ni dafa xam boppam parce que ci Quraysh la bokk te Quraysh ku ci bokk dootoo jàmbur xanaa boo xamul sa bopp waaye ku bokk ci Quraysh dootoo jàmbur nit bu bokkee ci Quraysh conditionné nañ ko sañatu la soxor sañatu la iñaan sañatu la nay sañatu la siis sañatu la xat ku bokk ci Quraysh sañoo ko xaw ma nag ku ñu tuumal ni da nga ca bokk te bokkoo ci lu mën naa am waaye juróom yi ma wax ku bokk ci Quraysh du la dal mukk doo rëy mukk li tax mooy Serigne Abdou dafa jàng Quraysh xam Quraysh bu mu nekkagul ci diine sax nan la téye woon ngor diine ñëw yokk ko ñu féete arab yépp kaw xam nga Quraysh nu ñu leen daan tudde ci jahiliya bi yonent bi ñëwagul ahlullah ahlullah mooy ñooñu yàlla njabootug yàlla lañ leen tudde woon lu tax ñu tudde leen ko te ku ne xam na ni arab yi ci ñett la ñu séddali ko arab yi dañu séddale ko ci ñetti façon al arabul baida maanaam arab yi nga xam ne amatul raaf nañu seen njëriñ desatu fi muy benn al arabul aariba arab yi nga xam ne ay arab lañu ñooñu ñoo dëkk woon Yemen ñoom ñu mel ne banu Jurhum ak ñetteel bi muy arabul mustaariba arab yi nga xam ni dañu jaxasoo ak ñeneen ñu dul arab ñooña am ca doom yooyu la ñuy tudde al arab al mustaariba ci la sayyiduna Ismaayil jëloon soxna am ci doom mu ngi ko jële woon ci giir gu ñu wax banu Jurhum am ci doom moo tax ñu naan al arab al mustaariba ndax sayyiduna Ismaayil ak waaye juróom sayyiduna Ibrahim du ñu ay arab ay ajam lañu faw ñoo xam loolu ok léegi nag sayyiduna Ismaayil li yonent bi wax rek moo ci nekk yonent bi nee na banu Kinaanata ñoo gën ci ñi nga xam ne ñoo soqi koo ci yontu yàlla Ismaayil Kinaanata ñi ci gën mooy Quraysh ñi ci gën mooy banu Hashim ñi ci gën mooy moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon jeex na Sëriñ Abdu bokk ci Quraysh bàyyi ko ci Fihr
ñëw ba ci Uqba ibnu Naafi ñëw ba ci Taalib El Hadj Boubacar ñëw ba ci Cheikh Sidi Ahmed El Bekkaay mi ñu suul fii ci Aqibli muy bàyyi Cheikh Bounama ñëw ci Cheikh Bounama meññ Cheikh bu Mouhamed Kunta meññ Serigne Abdou kon kooku Qarachi la Quraysh nag soo gisee yàlla defal leen li mu leen defal dafa indi illa bi tax mu defal leen ko daf ko indi moo tax sàng ma ni juróom yi ma wax ku mu nekkul ci yow da nga am bu bokk Quraysh waaye doo moom faw ñu bàyyi ci xel dafa am illa bu tax yàlla jox leen cadeau bu rëy bu mu joxul kenn saaru li ilaa fi Qurayshin lan lay firi ñu bare nga koy jàng xale yi sax mokkal nañ ko waaye lu am solo ngoog saar wu am maanaa ngoog parce que dafa indi tawxiid indi dayo nit ki muy asalaam di cosaanam mu war a xam boppam indi loolu ñuy tudde njombal daf ko indi ba mu war a mën indi wegeel loolu la saar yu ëmb saar woowu nag mënoo koo dégg mukk ci ni nga ko war a déggee te jàngoo saar wa ko jiitu muy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil am na ci saxaaba yi ñoo xam ni dañoo jël saaru alam tara kayfa boobule ak li ilaafi qurayshin def ko muy benn saar lu tax parce que li ilaafi qurayshin dafa mottali saaru alam tara kayfa faala rabbuka daf ko mottali moo tax ndax dañuy wax ne alquran muy firi alquran du dëgg li tax ma wax loolu mooy Abraha jóge ca Éthiopie ñëw ni day toj si kaaba gi amul benn doomu aadama mu nekk ci kaw suuf bu doon wax laa ilaha illa allah amul ñëw ne daf koy toj si ndax du fi nekk buur mën a tabax kaabay wurus te tabax na ko ba noppi nit ñi di wëlbati ko di dem ci lu ñuy wax kaaba gee ci Makka du ko nangu ba muy ñëw lan moo xew du yàlla moo yónni ay picc yi yor ay xeer picc mu nekk xam na kan la war a sànni xam na adresse bi jaawatle wuñu déedéet kenn ku ci ne xam nga ki nga war a sànni noonu la ñuy def Abruha léegi nag loolu daal di may dayoo Quraysh ci arab yépp nag ñu tudde leen ahlullah njabootu yàlla ngoo kenn du leen laal moo tax Quraysh mësta génn ci njëgg ñu mu daan def moo xam Yemen la dem moo xam Sham la dem ba am ku ko mën a dogale amul kenn ñemewu leen ndax dañ ni kii kat yàllaa koy aar ku ko laal soldaar yi yàlla yi dal ci sa kaw te mooy picc yi loolu lañ leen ragale woon loolu moo tax ñu ne saaru li ilaa fi Quraysh mënuloo ko dégg te delluwoo ci alam tara kayfa loolu bi mu amee Quraysh daal di am dayo boo xam ne amul kenn ku ko am mais baatu Quraysh lu muy firi ki ci bokk ah te war cee taxaw war koo dund na xam lan mooy baatu Quraysh min a taqrish soo demee ci dictionnaire yi taqrish mooy lu booloo jàppante nekk benn ñoom bi ñu tasaaroo lu jiitu xew-xew Abraha boobule booba dañu tasaaroo nekkuñu benn mais ci seen njombal ak jom ak bañ a tàllal seen loxo ku ci masaan xiif nga xam ne amoo loo lekk da ngay ànd ak sa njaboot ci ginnaaw Màkka kenn ku ci ne gas bàmmeelam tëdd ci moo la gën a nga tàllal sa loxo di ñaan Quraysh du ñaan wallahi Quraysh du ñaan xoolal loolu ngir bañ a ñaan tax na da ngay génn ak sa njaboot dem ca àll ba kenn ku ci ne gas sa bàmmeel tëdd ci di xaar dee dama wax ni
Quraysh du jàmbur ab Quraysh du jàmbur de du jàmbur léegi nag loolu bi mu amee Qusay samaam Qusay ibnu Kilaab samaam mu ñëw dajale leen bu mu leen dajalee ne leen yéen a gën ci xeet yi nii ngeen def du solution déedéet dama bëggoon ñi am alal ñu indi seen alal mu daal di tànn ci biir Quraysh ay mbooloo seddale leen alal ji ñu dajale ñu commencé nag def li ilaafi Qurayshin ilaafihim commerce bi ñu daan def ci la ñu ko commencé di dem Syrie di dem Yémen waaw baatu Quraysh kon mooy ñoo xam ni dajaloo nañu joxante nañu loxo nekk nañu benn bokk nañu di lijjanti lépp ensemble bañante wuñu siisante wuñu déedéet loolu la baatu Quraysh di tekki yàlla ne leen ci alquran li ilaafi qurayshin ilaafihim rexlata chitaai wa sayf lan mooy illa bi lu tax yàlla indi loolu lu tax mu defal leen faveur bu metti boobu ne leen yéen seen dajaloo gi ngeen dajaloo ak bennoo bi ngeen bennoo may na leen tey ngeen mën a def commerce di caravane bu rëy su ngeen defee lii ci noor bi def lii ci nawet bi mën a am lu ngeen dunde ba ñëpp weg leen am na lu tax ma defal leen ko mu mel ne dañoo laaj yàlla ne ko lu tax nga defal ñu ko mu ne fal yaabudu rabba hada al bayt illa bangoo nañu jaamu buur bii nga xam ni moo tabax kaaba loolu mooy illa nañ ko jaamu ci seen xel ñoom Quraysh parce que ñoo amul xel lañu sëñ Quraysh dañu am xel am fit am alal tabe ci xel bu ñu am ak politique bu ñor nan la ñu def dañoo tànn ñeenti góor ci ñoom ñeenti nit ku ñu wax Hachim ak ku ñu wax Nawfal ak ku ñu wax Muttalib ak ku ñu wax Abdu Shams booba ñeenti buur ñoo leen wër ñu ne Hachim yow yaay ambassadeur suñu diggante ak Syrie demal nga waxtaan ak buur bi ñeen signante ay pacte yoo xam ne kenn du ko violé daldi ne Abdu Shams yow demal fële ci Perse yi muy Iran nga signante ak ñoom daldi ne Al Muttalib yow na nga dem fële ci Yemen ci buuru Yemen nga signante ak ñoom daldi ne Nawfal yow na nga dem Éthiopie muy Habasha nga signante ak ñoom fexe nañu kon ba ci wàllu politique ci wàllu koom-koom aar nañu seen bopp ci buur yooyu nga xam ne ñoo nekk ci tund bi yëpp waaw tey nag Quraysh ngi fii ci Njaasaan Quraysh nga ndàng Quraysh nga ndeer ma nga sanc buuna ma nga guyat réew mi sëriñ bi soxla na xalaat réew mi sëriñ bi soxla na xalaat yu ñor ndax doomu aadama yi jaaxle nañu te lu yàlla def des ko koy nangul wante nitu diine ca ba lislaam amul daan na génne xalaat di ko jox buur jël xalaat boobu man ko jariñoo mu jariñ askan wi te loolu mu nekkoon ci koy Quraysh xam ko bu baax kon sëriñ Abdou su bàyyi ko ci askan woowu bàyyi ko ci Banu Hachim dund fii ak li fi xew lépp
magam yóbbu ko gànnaar 1900 la gën a àddina génn àddina 1965 baayam génn àddina 1914 kon ñeenti at la am ak baayam nelaw kan moo fi des kon Cheikh al Becaye fi des mu jox ko Ahmadu Wulu Nabaxa mi ngi bokk ci giiru naar bu ñuy wax Intaaba ci la bokk moo ko jàngal defal ko li ñuy wax première tarbiya moom la ko defal mu ñëw nag Cheikh al Becaye téye ko la Cheikh al Becaye am ci boroomam jële ko ci baayam am ko muy ñaar dafa jël Serigne Abdou teg ko daldi ko koy sotti ba mu jeex takk yamul foofu waaye da ko ni amul benn mbindaafun bu yàlla bind tey bu la mënal dara yow Serigne Abdou kon nag ku mel noonu bokk ci xeet yu ma wax léegi ak ni ma waxee xeet woowu askan wi ci ni ñu mel ci jom ni ñu mel ci njombal ni ñu mel ci ngor ni ñu mel ci sàmm seen ndoxu kanam dama ni Serigne Abdou bu bokkee ci askan woowu wëlbati ku nekk ci kippaaru Cheikh al Becaye mu yar ko xoqa lahu dalika kon nu mu mel ci dayo rek jaadu na nu mu mel ci dayo rek jaadu du ñu dugg ci ay karaama déedéet ndax karaama yi mu def bari na parce que nitu yàlla mel noonu wante karaama neex na man nañ ko wax mu neex sama xol waaye mënu ma koo roy mënu ma koo roy Serigne Abdou dafa woyofoon laa biir bàyyiwul it dëkk bi noonu déedéet te daan toog bu guddi mu jóg di xool la mu doon xool it xoolul mukk doomu aadama boo xam ne dafa war a wuññi suturaam déedéet waaye mi ngi déglu ko feebar mbaa déglu doom juy jooy joo xam ni ndeyam joxu ko mu lekk loolu la doon déglu pour mën koo faj noonu la Serigne Abdou meloon yamu fa wante muy nitu nguur di kuy wut nguur mbaa muy ceddo wala muy nitu ordinaire nitu comme ni ñu koy waxe amu ci kenn koo xam ni mas na dégg Serigne Abdou te ñëwul sukk ci kanamam mu ñaanal ko te la mu koy ñaanal loolooy am Cheikh Djibi Diouf yow jërëjëf ci wax ji nga wax waaye bala mooy sori Serigne bi damay sakku ci yow ñu ñaanal sa jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar muy soxna maam Daba ak soxna Lalla ak ñi topp ci ñoom seen yaram sutaate na te bés bii daanañ fi nekk di ko couleur lool nga jiite leen ñu toog ak bànneex ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen mbaax seen jàngoro yàlla na ko yàlla taxañ sànni yàlla delloo si leen wér gi ñu ngi leen koy ñaanal ci barka alquran ji nga xam ni jàng nañ ko di xaar pour jàng xatma bi léegi nag Serigne Abdou noonu la mënoon a rabbi ak bokk rabbukatu mbokk la woon xam na ni ndàng mooy cosaanu cheikh bi nan la def dafa dal dem ci Serigne ndàng bu na maam am na waxtaan wu ñu seq yoo xam ne doom xamu ko soxna xamu ko sët xamu ko ñoom ñaar ak yàlla ñoo ko xam jëflante nañ ko dafa am bés ci ndigalu sëñ Moustapha nee na képp ku yaakaar Cheikh Abdourahmane bu nga fekk Papa Abdou fi teral ko